Rewmi 24 TV. Non, c'est pas possible. fi ma teg sama loxo dégg ngeen di avocat ñoom Sonko bi di wax mu ne chambre criminelle dafa salfaañe seen ak seen yelleef su ngeen dajale woon su Sénégal yëpp dajale woon ay preuve yanu ko preuve yi tekk ci mu wër tribunal bi ba mu daj juge yooyu noonu ak chambre criminelle boobu dana ko dëggaate salfaañe ko mais lii bettul kenn mais foofu kenn du fa atte dëgg parce que ku jël ay fen di ko atte mooy yow ci sa bopp doo atte dëgg fen kenn du ko atte fen capitaine Touré docteur bi mooy ñaar yi nga xamee ni ñoom ñoo atte dossier bi au départ ñu yëkkati ko teg leen fee atte leen ñàkkal menacé leen de mort mais yéen bu ngeen ñëwee fii lan ngeen bëgg a dégg fii ay rose moo tax Sonko n'a pas besoin de se présenter parce que lii dafa ñàkk fayda lii dafa ñàkk jom mooy justice bi buggul def liggéey bi tey bul xool juge bi doon atte bul gis kanamam bul gis jëmmam bul gis bëtam gisal bëtu Macky Sall Macky Sall mooy atte Macky Sall moo toog foofu di wax mais tant que jëlewu leen que ni Macky Sall moo toog jàkkaarloog Adji Sarr jàkkaarloog sénégalais yi di wax du ñu am jàmm quoi ñun kañ la ñu ubbi suñu bët ñun kañ la ñuy xam fu réew mi toll réew mi ak Ousmane Sonko ñi demoon Ziguinchor pour atte ka ñàkkal foofu toog fa xeex ba ca Ziguinchor lu ko waral te procès ñëwagul xeex ñëwagul dara ñëwagul ñu commencé di ko façon nga xeex pour jàpp ay milices ak ay militaires ak ay jàpp nii ay tëj nii ñaata nit ñoo nekk ci prison bi ñooñu lan lañ def ñooñu defuñu dara ma ni tant que jëlu leen juge ba nekk ci tribunal ak procureur bi di ko xool comme kuy Macky Sall bu toog di juge sol robe tant que gisu leen ko ci kanamu Macky Sall mooy ba léegi seen gis-gis doyul seen seetlu doyul seen vision doyul seen xool doyul seen analyse doyul la ngeen jàngoon sax faf da leen a réer parce que dafa am lu olof ngay wax bët du yanu waaye xam na lu bopp antan moo tax affaire bi léegi dafay nuru théâtre parce que théâtre ay faux kese la ay faux kese parce que ay juge yoo xam ne Macky Sall moo toog sol robam di juger ay faux di juger ay fen ngeen bëgg fa jëlee ndam non c'est pas possible kii war xoolal lii ci mbedd mi lañ koy attee te gis nga Ousmane Sonko bis bu ngeen ko attee ñàkkal foofu wax fa lu leen neex Macky Sall toog di wax lu ko neex di def lu ko neex xale yaa ngi ci mbedd bi xale yi dañoo daas fanaanal de buñ la nee nag daas fanaanal nga defee ne paaka la olof riir laa leen wax du paaka de xale yi dañoo toog nar a def justice bi ci mbedd bi parce que lee Macky Sall du nekk ci biir tribunal bi di atte nekk procureur nekk juge nekk greffier nekk fa avocat nekk fa lépp ngeen yaakaar ni opposition bi dina ci am ndam jamais xale yi ñoo koy régler seen bopp ci mbedd mi bu leen wóoree muy jàmm xam nga ñun lu ñuy ñaan yàlla suñu Ousmane Sonko bi dara bañ koo jot ñun loolu rek la ñuy ñaan yàlla ndax yàgg bàyyiwul dara incha allah affaire bi dinañ ko teg ci yoon teg ci tali bi digg place de l'indépendance lañ koy attee te li ci kanam rawul bët wasalaam